asalaamaaleykum mbokk Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission les rubriques de Awa di waxtaan ak yéen ci xew-xewu jamono bien que format bi bu may tàmbali émission format bi moo doon ñu def ay classe mën a focus partager ay xam-xam partager expérience de vie bu nga xamante ni danañu jariñ ñun ñëpp ba fi ñu bëgg a gis suñu bopp ci Sénégal wala fa ñu bëgg a egg incha allah rabbil alamin ñu mën faa egg mais de temps en temps ay jaxasoo ak réeroo dina am nit ñi laaj la yow lan nga ci xalaat man déglu naa Ousmane Sonko discours am déglu aussi tey jii ni président Diomaye discours am mais lu may njëkk a wax nit ñi rek mooy bu leen dégg wax rek ngeen gaawantu rek conclure ne affaire bi de kon nii la demee Diomaye waxee ne nii Sonko waxee ne nii donc problème am na lay nañuy bàyyi di déformer ay propos wala di interpréter ay wax ci façon boo xamante ni dafay nuru plutôt lu négatif que lu positif alors que dañu war a rek su ay nit waxee rek ñu analyser ko profondément xam ñi li ñu wax lan lañ ci jublu man diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye gisuma ci lenn lu dul complémentarité ñaari force la yoo xamante ni dañoo wute te loolu moo baax bu fekkoon ne lu Diomaye wax rek Sonko ne ko waaw même bu fekkee giseewu ko noonu wala lu Sonko wax rek Diomaye ne ko waaw fekk giseewu ko noonu bu boobaa affaire yi du dem kon la daloon yeneen président yi entourage boo xamante ne duñ la mës a wax dëgg loolu moom moo leen di dal te loolu gis nañu résultat bi diversité d'opinion ak gis-gis dafa baax ci ay nit boo xoolee par exemple Pastef li ko may doole mooy dafa am ay groupe yoo xam ne yu différent ñii dañ naan ñii dañuy gisee nii xam nga nañ génn xeex même suñu groupe bi dara am nañ génn ci mbedd bi ñeneen ñi ne non nañ xool ay solution pacifique yu ñu mën a fexe ba régler suñuy problème donc diversité yooyu ñoo tax tey nii Pastef dem ba am doole ba mën a ci ndimbalu yàlla mucc ci li nga xamante ni moom la Macky Sall ak ay ñoñam naroon a def parti bi donc man loolu dama koy welcome dama koy applaudir dama ci ànd que ñoom ñaar ñuy wute pas que 100% wute wala opposé wu seulement pour s'opposer mais ñuy wute ay gis-gis bu ko defee ñuy mën a compléter beneen bi aussi mooy kii di Ousmane Sonko Sénégalais dañ ko soxla parce que moom rek moom moo mën a apaiser espace politique gu Sénégal parce que nekk na koo xamante ni yàlla may na ko su waxee nit ñi danañ ko déglu su meree nit ñi mer su kontaanee nit ñi kontaan kon ñu ngi ñaan yàlla Sonko yàlla ngay kontaan toujours bu ko defee Sénégal mën a neex gën a am muñ gën a dëgër parce que noon yi duñ la bàyyi ci benn instant danañ wax danañu jëf mais yow boo xamee sa mission te di fàttali sa bopp sa mission rek di nga am ndëgër laay goo xamante ni quel que soit ñoom la ñuy def parce que bu ñu la jaxasee ak Diomaye yëpp loolu pour ñoom dañ ci am ndam lañ ciy wut te incha allah ndam boobu ñu ci wut yàlla du leen ko mës a mën a may ndax yàlla dina la yiir dana la protéger te dana la may opportunité yi nga xamante ni moom moo lay permettre projet bii mu la dénk incha allah nga am ci réussite beneen bi mooy dafa am ñaari groupe ñenn ñi dañu wax ne dañu bëgg ñu focus carrément ci tabax Sénégal defar économie ba mu dëgër xale yi am liggéey mbay mi di dox nit ñi am lekk bu baax lekk bu doy lekk beeg ndox mi baax njàng mi tamit ñu réformer ko ba nga xam ne xale yi suñu jàngee ba génn
mën a nekk ci filière yoo xamante ne dina jariñ Sénégal ak yeneen tourisme beeg secteur boo jël nit ñi loolu lañu bëgg économiquement mu strong. Man mii nekk ci États-Unis xawma sax bu dul ministre des affaires étrangères yeneen ministres yi doo leen sax xam wala nga lijjanti leen parce que fii nii ministre beeg président bi amuñu ci solo li ci am solo mooy comme dëkk bi économiquement mu ngi dox di dem nit ñi ci foofu la ñuy focus. Déjà maa ngi Washington 5 présidents yi fi ñëw nañ ba dem boo demulee ci downtown doo xam sax ne am na ay présidents yu nekk fii ci Washington parce que nit ñi jox nañ leen liggéey jox leen ay occupation jox leen loo xamante ni danañ ci mën a jàpp ba duñu sax tal yenn yi donc foofu la ñuy ñaan Sonko ak Diomaye ñu yóbbu fa Sénégalais yi. Beneen bi mooy aussi ay fait amoon na fi ñu bare ndeysaan am nañ ci ay gaañu ñi ñàkk ci seen ay doom donc ñooñ tamit bien que économie bi dina leen intéressé mais aussi dañuy bëgg li nga xamante ni mooy justice bi mu dox xëy na foofu la affaire yi xawee am tuuti soxe mais ma leen di rassurer que ne ci li ma dégg man ci li Diomaye wax ak ci li ma dégg ci li Ousmane Sonko wax ñaari côté yooyu yëpp ñoom ñu ngi ciy liggéey danañu liggéey économiquement ba Sénégal dox mais danañu liggéey tamit ba nga xamante ni justice bi dina tëddee njaaxaanaay képp koo xamante ni tooñ nañ la danañ la fajal say rangoñ mais pour que loolu am nag il faut ñu ànd liggéey ànd focus ci li nga xamante ni moo am solo bañ a toujours tomber ci ay détails parce que su fekkente ni dañoo nar a passé 4 ans yi ñu dese nii di commenter Sonko nee na lii di commenter Diomaye nee na lii di commenter Bouba Ndour jooy na di commenter Badara Gadiaga mu ngi ci prison bi bu boobaa duñu amati temps wu focus utiliser suñu xel xalaat xool lan la ñu war a mën a def like 1 heure de temps rek soo ko doon jël chaque jour nga toog ànd ak dal xalaat carrément lan laa war a mën a def bu yàggee rek solution yàlla da lay indil idée pour nga mën a évoluer ci dara mais su fekkente ne 1 heure de temps boobu sax amuloo ko instant bu ne ñu ngi lay bombarder ak ay information yoo xamante ni pour divertir mooy jëlee la ci li am solo indi la ci li ñàkk solo bu boobaa nit ñi duñu mën a focus pour liggéey te Sénégal vraiment dañu bëgg daal ñu xool nan la ñuy def ba tabax réew mi pour ñun wala ak tamit incha allah génération future yii di ñëw nga xamante ni kon au moins ñu xam ne suñu ñëw ci àdduna bi ñëwuñu ko rek perdre suñu temps ci ay futilité mais au moins jël nañu cadeau bi nga xam ne moom lañ yàlla jox muy xel ak xalaat ak ressources yi yim ñu tegal ñu utiliser ko def dara loo xamante ni donte bu doon benn nit la sax bu toog ci këram ne vraiment alhamdulilah rabbil alamin tey jii nii defar nañ tali yu baax jóge naa tel dëkk ba dem tel dëkk jël sama marchandise dem jaay ko sans problème xam nga wala nit mu ne alhamdulilah rabbil alamin tey jii nii gis naa ne sama doom bii nii mu ngi jàng ci njàng moo xamante ni mu ngi gën a ubbi xelam di ko jariñ loolu mooy mission bi donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci beneen numéro les rubriques de Awa di leen ñaanal jàmm kon mu ko waxee toujours rek di ñaan yàlla na yàlla ubbi xol yi nit ñi bëggante te ñu xam ne lépp ñun ñoo ko bokk bu Sénégal baaxee ñun ñëpp la baaxal su bonee aussi ñun ñëpp lay bon donc li gën mooy ñu boole suñu ay doole opposé wu ci li ñu war a opposé mais ànd aussi ci li ñu war a ànd jërëjëf